بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ñaka gëm yërmaade yowmal qiyaama والليل إذا يغشى sunu borom mi ngi giñ ci guddi jamono ba muy muur lépp والنهار إذا تجلى mi ngi giñ ci bëccëg jamono ba muy fenk di leer وما خلق الذكر والأنثى ak la nga xam ne moo bind góor ak jigéen إن سعيكم لشتى ay yéen jaam yi seeni jëf day lu safaanoo la فأما من أعطى واتقى képp koo xam ne joxe na la ko war ca ragal yàlla وصدق بالحسنى daa di dëggal la gën a rafet muy aljanna فسنيسره لليسرى ku mel nii day daañ ko yombalal jëm ca ak yombal وأما من بخل واستغنى képp koo xam ne nag danga nay nga daa di woomlu وكذب بالحسنى daa di weddi la gën a jekk ca muy aljanna فسنيسره للعسرى ku mel noonu day daañ ko yombalal ca la nga xam ne mooy jafe-jafe ba وما يغني عنه ماله إذا تردى te du ko jëriñ ñeel ko dara alalam ja jamono bi muy alku ci biir sawara إن علينا للهدى war na ci ñun ak njub ñooy jubal ku ñu neex وإن لنا للآخرة والأولى te ñun day ñeel nañu la nekk ci àllaaxira ak la nga xam ne mooy la jëkk muy àdduna فأنذرتكم نارا تلظى maa ngi leen di xub di leen moytuloo sawara woo xam ne nii day takk jëm kaw لا يصلاها إلا الأشقى du ca weeru mukk di lakk lu dul ka gën a texee di الذي كذب وتولى kooku nga xam ne dafa weddi dëddu wone gannaaw وسيجنبها الأتقى sawara boobee daan ca soril ka gën a ragal yàlla الذي يؤتي ماله يتزكى ka nga xam ne ma ngay joxe alalam ngir sellal bakkanam وما لأحد عنده من نعمة تجزى ca amul kenn ku mu ñeel ci moom benn xéewal bu mu koy fay إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى la muy def sàkkuwu ci lu dul kanamu boroomam ba gën a kawe lépp ولسوف يرضى ku mel nii day dana xese gërëm bis bu dajeeg boroomam